non non Assane jëru woote. Assane ngi si daan na woote. Assane nanu woo. wala ma woo Assane. xam nga woo Sawru Fall. wala ma Assane maa ngi lay woo de. ñu ngi ñëwaat ci yow balaa ngaa wootalu kenn tala sama. moom may na tuuti rek da naan ndox nekk ci tool yi tuuti. doo ñu afal guy gi ñëwaat ci moom. non Aline Gueye moom lu mu ciy wax Aline Gueye da ciy menacé kenn Aline Gueye. moom bu ceeb ba neexee rek day ràccee tànkam. Aline looy rek. El Hadj. waaw na nga def. Aline yow lay joxal as retour bi fii. El Hadj maa ngi leen di ziar yéen ñi fa toog ñëpp. ñu ngi lay ziar Aline da ngaa xam ci histoire bi day wax dara. Non mais li ngeen wax dafa interpeller manager. waaw. dafa interpeller manager te lu interpeller manager man il faut ma wax ci. acca wax ci sa xalaat gaaw vite fait. voilà parce que là bu dee promoteur moo dem ba ne mënatul. waaw. man promoteur maa tëggoon seen combat mënatuma mën a mbër mi amel du ko dara. amee lu ko dara. non. mais bu yeggagul CNG de. non même bu yeggul CNG yéen da ngeen wax tey yow promoteur yaa ni damay tëgg mbër sàngam man mbër sàngam dama koy tëgg. waaw nga dem ba si yow si sa bopp yaa ni man mënatuma. waaw. libéré naa leen instant boobu nga leen libéré ñaata promoteur ñoo fi bëggoon combat booy te seen combat taxaw. waaw Tony nee na bari na temps boobu ñu ko doon wër. bariwul moo tax léegi li ci ëpp solo moom mooy il faut ngeen am version promoteur bi. waaw moom laay bëgg a woo ni nga woote. voilà version promoteur bi bu ñu ko amee. lu ci bare dañ si mën a gën a xuus ci loolu. xam nga lii moo tax CNG di bañ ñuy joxe avance si biti. waaw voilà. waaw moom transaction au noir lañ ko tudde xaw ma moom la buur di wax léegi. tey règlement bi li ci nekk noir sur blanc moom mooy tey booy joxe avance da nga koy joxe CNG. waaw. boo ko joxee CNG doo am benn problème. su dee nag période bi nga xam ne làmb ji dafa tëj. waaw. ba nga xam ne da ngay dogal njëkk. cas yu mel nii mën na ci am parce que boobu CNG dafa bër. waaw. yu mel nii mën na ci am mën ngeen joxante si biti ngeen def mais lépp looy def. waaw da ngeen ko bind noir sur blanc man loolu laay conseillé manager mu officiel indi ko CNG. nañ ko bind noir sur blanc. waaw yow sa diggante ak promoteur ak sa mbër pour nga mën a couvrir sa mbër. parce que déjà yaa ngi dégg xale bi du mu wax. nee na perte na lu mat 3 millions. ci préparation ci préparation. waaw léegi tey boo retourné yow du ko laaj xaalis moom xaalisam bi mu defoon ci préparation moom na fan la jëm. fan la jëm d'accord. waaw léegi yooyu yëpp ça pose problème. donc il faut ñu xoolaat yu mel nii yëpp ci làmb. mais promoteur bi moom dafay am importance trop ñu dégg version ba pare pour mën a gën a xuus. d'accord. yal na yàlla dolli jàmm. yal na yàlla dolli jàmm kookan la. voilà. Alioune merci yaay. non fii moom xam nga ne ay malfaiteurs fi nekk. Assane. waa As. Mor. ana Messi. non léegi lañ jokkoo. jokkoo ngeen. nee na mi ngi waajal màkk jël yooyu. waaw mi ngi koy waajalaa. kon jeex na kon doo fexe ba nu gisante rek. waaw incha allah. nam naa la. non maa la raw bi laay. danoo nekk ci sa combat Tony Junior ak Pape Baye. waaw. yow yaa ko waroon a tëgg. waaw. danoo bëgg nga wax nu naka la demee parce que am na tuuti coow. waaw ndax yaa ngi ci ba tey bu dee da nga cee génn lu tax nga génn ci ak boo ci génnee ndax ñi nga doon bëggoon a tëgg dañ laa war a rembourser wala déet bisimilah. jërëjëf. As man maa bëggoon Tony Junior Pape Mbaye. waxaale ak Sawru Fall ba jubóog ñoom Tony Junior 8 millions. Pape Mbaye 10 millions. yaa ngi dégg. bu baax. ni mu doon demandé date yi. man ma dama yóbbu mois de avril. waaw. ma dem yóbbu xaalis bi ak question bi dégg ñu ngi joxe date yi. ñu ne ma joxe tuñ ko noonu. léegi da ngay bind demande bàyyi fi buñ la koy jox woola nga ñëw joxe sa xaalis. ma ne man de comprendre ma kon ñoo dañoo changé li ñu doon def. comprendre nga. bu baax. ma ñëwaat changé waat date yi bindaat le 18 mai le 3 mai. waaw. demandé ko yóbbu. Malick woo ma ne ma Assane bi ma ko vérifié le 3 mai Youssou Ndour ko jël fi laa ko fekk. waaw avec Jéeri Ngoone. waaw. xanaa le 18 mai bi ñu xool ko.
waaw. ma ne ko jàpp ci parce que événement la bëgg naa ko def événement. yaa ngi dégg. bu baax. fekk bi ma waxee ñaari mbër yi ba pare. dama woo ñaari menacé yi ma dogal leen njëkk ku ne 1 million nga dem boobu laay soog a pare sama combat. waaw. ma ne leen su ma paree su ma amee date incha allah rabi ñu finalisé. mu ne ma d'accord. ma dem yóbbu ñaari date yooyu Malick ne ma ñu xool le 3 mai bi ak le 18 mai. waaw. le 3 mai bi ñu ne ma jël nañ ko. waaw. demal ñu xool le 18 bi ma toog ay une semaine Malick woo ma ne ma Assane wax dëgg yàlla day am na lu xew ci le 18 mai bi. ma ne ko lu xewati. mu ne ma ci lañu war a tëgg. drapeau chef de l'état. chef de l'état waaw. ca Casamance. ca Casamance. te sama nit nga wax dëgg yàlla it du ma jël datab jàmbur di la ko jox. ma ne ko loolu dëgg la lu yàlla dogalul kenn mënu ci dara. li nga bëgg mais suñ borom mooy dogal. ma ne ko ok léegi kon baal ma woo ñaari ménagères yi wax leen li xew. Jili Wade ak may dégg Sëwru Fall ak may dégg. damaa woor barki Xaadim Rasul. ma woo Sëwru Fall ma ne ko Sëwru. waaw. date yi de am na problème. léegi dañ maa yóbbuwaat le 18 mai bi amatuma ko CNG da koo soxla. léegi nañ leen dem ba mois de juillet ñu mën a def événement bi. waaw. Sëwru Fall ne ma. waaw. waaw. Sëwru Fall ne ma. du ma mën a dem mois de juillet ak sama mbër. waaw. yaa ngi may dégg. waaw. ma ne ko benn mbër de mënut a bëree. jagam mënoo dem mois de juillet kon dama lay libéré parce que man làmb ju mel nii du ma ko tëgg ab samedi du ma ko tëgg ab dimanche ay jours variables yi du ma ko def. du ma ko def kat mu ne ma d'accord léegi kon lu ñuy def damay wuti combat su ma amee combat delloo la sa xaalis ma ne ko amul problème. Jili Wade wax ma même chose. moom it du mën a toog. non moom dana ma soo amee sax adversaire Jili Wade ma bëre soo ko amul ma wax ak Baye. fekk Fadam ak Pambaay seetaan naa leen ñu ne ma danoo bëgg a bëre jil Baye. waaw. dëgg la maa fi tër la. yaa ngi dégg. waaw. ma xëy woo Baye ma ne ko Baye. gis naa Pambaay ak Tony. Pambaay daa laa bëgg Brésil combat bi boo ko mënee tëgg ko parce que awma dat waaw. bàyyi na leen Assane Ndiaye du lu muy laal du ma ko laal. mais laalatoo ko garaawul. waaw ma ne leen maa ko libéré. soo amee ku la tëgg soo ko mënee tëgg rek tëgg ko. léegi waa kër Tony. xaaral ba mu pare. waa kër Tony doon nañu waxaale ak Aziz ak Baye bi ma leen libéré ñu ne leen li Assane Faye mënuñu ko. 8 millions yi mënuñu ko. 5,5 lañ man xam nga làmb dara du fi umpee. ñoom Baye ñu ne ñoom 5,5 la nu man. Tony loolu lañ ko fay. 5,5. lañ ko fay. yow date juillet bi yëgoo ko. déedéet Pambaay ñu fay ko 6,5 loolu lañ ma wax ñoom ñu bañ ma ne leen li ma leen fay. non Assane waral leen di yóbbu mois de juillet ñu bañ. mais Assane dañoo dégg ñu ne buñ la fayul da ngay ànd ak ñoom ba ci yoon. non xam nga affaire xaalis xam nga man affaire xaalis du ma ci wax ak ñoom seeni ménageur laa ciy wax. seeni ménageur looy laaj ndax seen ménageur da nga ne buñ la delloowut seen xaalis da ngay dem ak ñoom ci yoon. waaw non dama ne Sëwru Fall laa ko ne. waaw. daf ma woo téléphone ne ma am na ku may jox combat mais tuuti la may jox mënuma laa delloo ma ne ko déedéet danga maa ne may ma su ma amee combat delloo la sa xaalis mais foo jëlee combat di nga ma delloo sama xaalis wala ñu dem ci yoon ndax dëkk bi yoon doo nga fi ne. ci dëgg. mais Assane ndax tamit li nga leen joxoon 1 million yi nga leen joxoon
pour ñu toog ci benn Mais 4 Bécaye, mois lii pour ma mën a préparer combat yi tamit ndax jëluñ xaalis boobu def ko ci combat bi toog dina xaar. waaw mais Bécaye. waaw. ne waxoo lii ma la wax Fadam. non wax déglu ko déglu ko. dul sa kaw. téléphone la nekk Bécaye. déglu ko waaw. lii ma la wax. waaw. déglu nga ko bu baax. déglu naa ko bu baax est-ce que a baax. am naa ci fu ma jàddee yoon Bécaye. non mais tontu ma li ma la wax Assane. est-ce que yaa ngi dégg baax li ma lay wax. maa ngi dégg li nga may wax maa ngi barki dégg. Serigne Saliou. billahi wallahi taalaay bu yàq woon ci man ma may leen ko. mais ñoom ñu yàqoowul ci man. et yow Tony nangu woo bëre ci juillet. est-ce que comprendre nga. loolu sax man et Tony moom ma yëgul juillet bi de. dégguma sax juillet bi. non Sëwru Fall man waxuma Tony man xam nga doo wax ak mbër. waaw manager ngay waxal. waaw. Sëwru Fall laa génn woo ko téléphone ne ko Sëwru Malick Ngom nee na date bi mënatu koo joxe le 18 mai bi dafa am programme te ki ko soxla gouverneur nee na ko lii lañ koy def. ma génn woo ko ne ko waxal ak mbër bi ñu dem mois de juillet Sëwru ne ma mënu ma faa dem. waaw. te yow loolu leerul. jéem ngaa jaay lamb ji sax kenn jënd ko. barke alxuraan lu ne def naa ko ci. ah ba perte ji ñaari partenaire Malick Ngom xam na ci dara. ci ñaari dat yi toxal ñaari partenaire laa ci perte. ma ne ko comme dugg naa ci dinaa ko tëgg. am naa ay pexe yu ma ko tëggee. dëgg la dëgg la. mais bi ma leen proposé mois de juillet ñu ne duñ ca dem. waaw. ci laa leen ne leen kon dama leen di libéré. amu ci droit. ankay. ma ne leen dinaa leen libéré. léegi yow boo leen libéré. bu ngeen amee combat delloo ma sama xaalis. Bécaye kii téye na kenn. ku la delloowul. non dama lay laaj ku la ne amal dama lay libéré boo amee combat delloo ma sama xaalis. non mais kii teewuma kenn. li muy wax leer na naaj. kala ko sàppali Assane li mu wax dafa yomb trop. waa Assane déglu léegi Fadam. jox ay xale ñu préparé combat. waaw lu Fadam wax. mois nga ni xëy ni mënatuma libéré naa leen ba noppi ne leen sama xaalis. ah mais sama waay la mais je ne suis pas d'accord. waaw te jëluñ ko léegi Assane nan lay def ak ñoom. na voilà. dégg nga question bi. Fadam lu mu wax. mu ne 4 mois yi nu toog gisuñu combat gisuñu dara te li nga leen jox préparé nañ ci naka lan la mën a delloowee xaalis yow it. non Bécaye. waaw. kon boobu lañ mu war ne ma. nañ dem mois de juillet comme amoo date. non mais mois de juillet ñoom tey jii luñ toog yaa ngi bu ñu dégg. demaatee ba juillet. mais léegi mënoo gàntal promoteur bi. te tegoo ci ay loxoom dara. mais tamit Assane da ngaa gàttal mbëri te tegoo seen loxo mais dara. fan laay dem tëgg làmb ji Bécaye fan. Sëwru Fall woote na jërëjëf waaw kay. naar yaa ngi. jël ko. jëlal Alaaji Sëwru. et déglul sóorooy wax. man Alaaji Buur maa ngi laa ziar. ku baax maa ngi lay ziar baax. et yaa ngi déglu dafa télé naan bi déglu wala. nga intervention Assane Ndiaye. non non man sa téléphone rek laay waaw dafa déglu. fekkoon ma xawoon jàppale parce que man ñëwuma Dakar. waa nee na bi mu waxee ak yow la ni combat bi mën naa ko yóbbu ba juillet mais mbër mi nee na moom musul yëg ni que combat bi dañ ko yóbbu ba juillet. mu ne. nee na mënoon na yóbbu combat bi ba juillet loolu la waxoon ak yow ginnaaw bi ko Malick Ngom ne date bi mu jàppoon mënut a nekk. Buur waaw. man ku ma xam man kilifa la ci làmb. te bu ko xaw ma ci ay caaxaan. Assane bi ñu waxee man dafa am yoo xam ne dama ci bëggul nekk ba pare nekk nag vraiment di am yoo xam ne dama koy nekk di ko kii ci ay média. Assane bi ma àndee moom du tey. bi combat bi tax am na ñu ko bëggoon almanax bëggoon nañu ko parce que télévision laay waxee. am na ñeneen ñu ko bëggoon. man sama bopp ma weñaar loxo ñi man ko Assane ñi ay lébu lañ dañ maa yor seen lépp te man ay caaxaan bëgguma ko parce que man yàgg na ma liggéeyam parce que promoteur bu ne xam naa la. mu ne man non li ma ciy def nangam dama leen yóbbu sa Espagne man ko man ay Espagne yooyu yëpp ni ko sama problème sama mbër heure bëggee tukki dina voyagé. contrat la ñuy signé. du ma génn rek avril wala mai. defe naa tool yi ngi may dégg. ngay dégg bu baax. may wax ak moom Assane bi may wax ak Assane. dañu toog man ak moom ma woo Tony wax ak Assane ba pare woo Tony wax ko ni ko dama bëgg nag benn ba ca des mooy dama am avocat. dañuy defal contrat nga wax nga bind ma bind nga xam li ñu wax yëpp ñu bind nga bind ma signé contrat bi ñu leer nañ heure bu ñu ëllëg duñu kii ma wax lii bu la wax li parce que man nag ci laa balaa ne xam naa li may wax li may def xam naa ko baax a baax. ma jox ko Tony ma xam Tony lu may ma fenn. lu wax na xawma ko bi mu demee ba ci biir parce que man affaire date tam xam naa ne muy demee. am na détails yoo xam ne du ma dugg ñu bëgg am date am nañ date. man maa ngi nekk CNG xam naa lu nekk CNG. am na détails yoo xam ba léegi man lu ma dugg ci ay détails. lu ma dugg ci détails. ba ñu demee dem ba dugg ba ci la muy waxante lañ waxante mu denc moom. mu dem ba may gëm lu ñu ma julee jëm man ma xam fu ma jëm. man maa ne ko carrément du ma dem suli.
yaa ne ko doo dem juillet. man maa ko du ma dem juillet parce que wax naa saa mbër ba pare parce que li ma wax moom ba may toog ba may wax dama jël téléphone woo ko moom ma woo ko jox ko mbër mu toog bu waxee bu honnêteté dina xam ne loolu moo wax na dëgg ñoo ngi toog ci place Mbaye Ndir. ci wetu agence bi lañ toog ma woo Tony téléphone boo xam ne pare woo ko téléphone wax ko lu leer Tony ni ko waxal ak père man ma ca problème. voilà nii la kaa ba demee. léegi yéen pare ngeen pour fay ko xaalisam. non ñun man déggoo dem la xam parce que moom itam dafa am loo xam ne bu waxee moom Tony bi noonu man lu 1 franc soxlawuñu ko. mais la mu bëggoon la mu bëggoon ci télévision laay waxee parce que la mu bëggoon bu fekkee dafa dem bay def médiation ci kaw la ko la mu bëggoon ci télévision laa ko la mu bëggoon même bu ma ko liggéey du ma ko def. man du ma ko amee dërëm. dañ koy fay xaalisam. dama koy fay xaalisam man gis nga buur gis nga làmb ju nekk. li may wax sax nit du ma fay nit ku ma yàpp parce que kenn waru ma fay yàpp du personne la du promoteur du kenn mënu ma yàpp parce que man ñàkk mu fayda ñàkkal mu fayda. du ma ndam ku ma yàpp kenn lu ma yàpp kenn du wees sa mbër. Assane yaa ngi déglu sëwru Assane. bu ne demaan man saal bopp jaral may fay xaalis mais bu tëddee na nelaw man la kii la mais nekk fenn fa da ngay parce que man dafa am loo xam ni du ma fonctionné noonu man dama am dignité boo xam ni du ma bëgg ko ma xamul wala du ma xam man du ma nit koo xam tey ji bu ma jógee kenn golo gu jóg xamal ma golo gu jóg yàpp ma non man du ma fonctionné man sëwru man bëri ma wax te lu mel nii kenn du ma dégg yu mel mais nag du ma nag golo gu jóg di ma yàpp ci làmb xalaatuma ko kon combat bi yéen dootu leen bëril Assane même bu jàppoon beneen date pare wu leen pour bëreel ko. non xam nga dafa am loo xam ne aussi non xam nga man du ma def dara parce que man ci làmb laa ne. man du ma bëreel promoteur boobu du ma ko wax parce que man produit yi ma yor waaye tam damay bëgg promoteur bu kii promoteur ñëw ma bëreel ko man du ma bëreel kenn kooku du ma ko wax. mais condition yi nga xam ne laa bëgg ak sama mbër suñ ko tegee amuñu problème boobu ñu bëre amuñu problème boobu. jërëjëf Sowru. mais man yàgg naa fi tëgg promoteur musuma am benn promoteur problème. mais Assane soo faral la mais moom itam dama koy conseil dafa am loo xam man Sowru xam na man moom du tey ba muy ànd moom ànd ko Tony xaw ma am na loo xam ne moom xam na ko ci man te am na luñ ko wax ci man. lañ ko wax ci man la war a jàpp. te moom moo ma gën a xam ku may xam mais ban bëgguma tey yu bëree bëri nga ñëw di wax am loo xam mën nañ ko war a entre nous mais man du ma naan nga mel ni àdduna tukki wala yooyu non loolu xaalis man ma ko doomaatu ko yàlla bind man ko ma xam nga loolu xam nga ci loolu. jërëjëf Sowru sa daqalaalu Asim Assane déglu nga Sowru. buur. waaw. Sowru ba léegi man balaa mu ko ci dara. man ba léegi waxuma ci combat bi. ñoom ñooy dem toog wax ñu woo ma wax ni mu demee. mais buur gis nga ñaari date yi ma perte ci avril bi. perte loo na ma ñaari partenaire barki Seydina Mohamed. mais est-ce que photo mbër yi la aussi Assane. mais photo ku mu doon lu yàlla dogal la jàpp naa CNG ne lii mooy am mais lan ngay def. mais est-ce que xam nga buur benn affaire. saa boo déggee promoteur wax mbër a taxaw di ko dénoncer. mais est-ce que xam nga ne benn promoteur du taxaw di dénoncer mbër est-ce que xam nga loolu. kon da nga jàpp ne que mbër yi la dénoncer. non si parce que bu ñëwee wax. non dénoncé wala waxtaan la wax fi yegg si ñu waxtaan. Fadam mii ak buur mii di la déglu. ñoo sulli affaire bi booy bi wax ci affaire bi ni mu demee mais booy bi dénoncé wu la non xam nga bu ñuy sulli wala ñuy wax. dañuy dugg ci diggante boo xam ne xaj nañ ci. mais Sowru mais Sowru dafa mel ni nga doxalee moo ko neexul ndax Sowru nee na am na lu mu xam ci problème mu date li mu xam lépp du ko wax. na leer de man sàppali. dama ne la nan doon jàppee date laa la wax. laa defe ne moom la ñuy jàppee date ba tey ma dem yóbbu sama xaalis ak këyit Malick ne ma loolu amatul. dafa am changement. wala yow déggoo li ma la wax. da ngay ñëw déposer après. yóbbu këyit ngeen kay moo gën a yomb yóbbu xaalis ak këyit. léegi daal ñàkk nga combat boobu c'est fini abana. non waxuma la ñàkk combat bi mais man combat bi maa dem ba ci biir. combat bi bëggatoo. maa dem ba ci biir gis ci loo xamante ne bii neexuma encore. ci biir wax ji loo ci gis. non ci wax yoo xam ne départ gu leen ay wax am bu ngeen demee ay wax waxuma la ay wax mais ay reyante mooy am. kon baax na. jërëjëf El Hadj Assane sa daqalaawul Asim guy gi jottali ma foofu. Assane daa am loo ci bëgg a dool. Assane dem na. coupé na ko Assane coupé na